salaamaaleykum maa leen di ziar baa yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa si jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal yéen ñëpp di leen fàttali ne yéen a ngi seen canal Statoub la chaîne qui vous raconte des histoires tey nag dañuy ñëw bëgg leen a defal benn petite biographie boo xam ne si Kylian Mbappé lay porté wu xale boo xam ne mi ngi def ay résultats yu excellent si métier mi di football daañu fi waxtaanee kan mooy Kylian Mbappé nan la def ba am talent bi nga xam ne moom la yore. avant ñi yàgg ci introduction bi bu fekkee ne ku bees nga ci chaîne bi maa ngi lay suggérer nga abonné et liker vidéo bi ndax loolu rek nga ñu mën a soutenir. moom Kylian Mbappé moo ngi juddu ci bisub le 20 décembre ci atum 1998 ci dëkk bii di France. plus précisément ci 19e arrondissement bu capitale France bii di Paris en Île-de-France. mën naa ne moom Mbappé football du passion mais dafa juddu fekk ay waajuram di exercer métier moomu di football. ce que papam bii di Wilfried Mbappé Lottin ancien footballeur la woon. ñoom ñi ngi fekk baax ci continent bu Afrique mais plus précisément ñoo ngi dëkkee ci réew mii di Cameroun. mën naa ne Wilfried Mbappé Lottin abandonné wul métier mii di football parce que moo ngi exercer métier mi di entraîneur ci benn équipe des moins de 15 ans ci association sportive de Bondy. bu ñu waxee Bondy nag mooy banlieue nord et parisien. Kylian Mbappé yaayam mi ngi wuyoo Fayza Lamari di ab français mais en même temps di ab algérien. mën naa ne métis la mais moom France la juddoo plus précisément ci gox bii di Bondy. moom Kylian Mbappé mu ngi def ay études privées scolaires am ci école privée catholique bu nekk ci localité bii di Bondy. moom Kylian Mbappé moo ngi tàmbalee football plus précisément ci atum 2004 ci benn association bu nekk ci gox boobu di Bondy. bu mu nekkee foofu di doxal ba ci atum 2011 moom Kylian Mbappé dafa bokkoon ci ñu sélectionné pour mu dem ci centre formation de Clairefontaine. après 2 ans plus tard moom Kylian Mbappé ci la tàmbalee am ay contact ak certains clubs yu nekk foofu sa France. nekkoon bëgg-bëgg Kylian Mbappé mooy que mu rejoindre Chelsea wala sax club bu espagnol bii di Real Madrid. mais finalement dafa mujjee rejoindre centre formation bu l'AS Monaco. ci centre formation boobu di progresser ba septembre 2014 moom Kylian Mbappé ci lañ ko sélectionné 2 reprises ci équipe nationale bu France des moins de 17 ans. mais mi ngi tàmbale plus précisément ci saison 2015-2016. waaye ci saison boobu moom Kylian Mbappé tegale na di dugal lu toll ci 2 buts ci 3 matchs yi tegaloo ak clubam bii di l'AS Monaco. aussi ci même année boobu moom Kylian Mbappé ci la décroché baccalauréat à STMG. bu ñu waxee STMG nag mooy sciences et technologies du management et de la gestion. diplôme boobu lim ci jublu mooy que bokk na ci ay mbébétu Kylian Mbappé mooy nekk entraîneur maanaam manager. mais moom Mbappé moo ngi tàmbalee football plus précisément ci Ligue 1 bu France le 2 décembre ci atum 2015. jamono yooyu amul woon sax lu toll ci 17 ans à peu près 16 ans 11 mois. moo ngi remplacé woon ku ñuy wax Fabinho Contrao à la 88e minute de jeu. mën naa ne jamono yooyu moo nekkoon joueur bi gën a féete xale bu porté moyen professionnel bu l'AS Monaco. moom Kylian Mbappé moo ngi marqué premier bitam en tant que joueur professionnel ci bisub le 20 février ci atum 2016. occasion boobu nag moom Kylian Mbappé mu bénéficié wu nekk le plus jeune buteur ci histoire club boobu di l'AS Monaco. mais le 6 mars 2016 ci la Kylian Mbappé am contrat professionnel ak clubam boobu di l'AS Monaco ci diire bi toll ci 3 ans. moom Kylian Mbappé bu muy am moins de 19 ans maanaam 18 ans et quelques ci la remporté coupe de Gambardella. mais loolu nag plus précisément ci weeru mai ci atum 2016. mën naa ne remporté wul coupe bi rek yam foofu mais ci final boobu moom Kylian Mbappé marqué woon na lu toll ci 2 buts. quelques semaines après moom Kylian Mbappé ci la remporté championnat d'Europe de football des moins de 19 ans.
et aussi ci compétition boobu moom Kylian Mbappé marqué woon na fa lu toll ci 4 buts. Et ci mercato saison 2016 clubam bii di l'AS Monaco révisé na ci offre bi toll ci 40 millions d'euros pour mu rejoindre club bu Angleterre bii di Manchester City. moom Kylian Mbappé moo ngi njëkk a def triplé maanaam dugal 3 buts ci benn match le 11 février ci atum 2017 mais 10 jours après loolu moom Kylian Mbappé ci la marqué premier butam en Ligue des Champions contre club bu anglais bii di Manchester City. occasion boobu moom Kylian Mbappé mu nekk deuxième jeune buteur français ci compétition boobu di Ligue des Champions topp ci ginnaaw Karim Benzema. mais le 5 mars 2017 moom Kylian Mbappé ci la atteindre les barres de 10 buts en Ligue 1 bu France. et yemul foofu moom Kylian Mbappé ci la marqué waat 2 buts ci compétition bi di Ligue des Champions. et plus précisément le 12 avril ci atum 2017. kon gars yi loolu moo nekkoon première partie vidéo bi bu fekkee ne ku bees na ci chaîne bi maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi ndax loolu kese nga ñu mën a soutenir. et aussi wax ma lan mooy sa avis ci vidéo bi ndax dama koy soxla.